membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam ngir mu gën a mën a jëm ci kanam rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما بقي السلام عليكم ورحمة الله ñi leen di nuyu di leen dokkeel ci koor gi di ñaan suñu borom mu nangul ñu nangul leen ñu dellusiwaat ci jotaay yi ñi am fii ci dégg diine ngoonu koor gu jot di ci waxtaanee rek ay buntu ci téere Ighathatul Lahfan ba al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah waxoon nañ ci jotaay bi jàll na góor gi bi mu waxee ci bakkan ak ay sikkam ak ay ayibam ne loolu nit ki buy faj doomu aadama bi faj feebari xol yi war na yittewoo melokaan yooyu nga xam day nekk ci bakkanu doomu aadama te mu waxoon ci an-nafsul ammaratu bis-suu inna an-nafsa la ammaratun bis-suu illa ma rahima rabbi ak li mu waxoon ci an-nafsul lawaama wala uqsimu bin-nafsil lawaama ak li mu waxoon ci an-nafsul mutma'inna yaa ayyuha an-nafsul mutma'inna mu waxaat tamit ci moom sax xëy na fi mu li mu wax mooy bi nekk ci suratul nazi'at ci wanaha nafsa anil hawa léegi wanaha nafsa anil hawa boobu moom la teg palaasu an nafsul mutma'inna mooy bakkan bi nga xamante ne bi ak dal mi ngi ca nga xam ne même buy génn àdduna ci dal ak ci dalal guñ koy dal pour mu bañ a tiit ci lay génn àdduna loolu mooy ci texe la jëm waaye li ko mën a may texe mooy li nga xamante ne bi mooy melokaan bi yàlla wax ci ne wanaha nafsa anil hawa mooy nit ki dox diggante bakkanam ak bànneex mu wax tamit ne jar na torop nit ki bu fekkee dafa bëgg a saafara doomu aadama bi saafara ay jàngoro yi bakkanam mu yittewoo pexe seytaane fexe ba yee ci doomu aadama bi fexe ba jaarloo ci yoonu doomu aadama bi yoon wax bu ci jaaree loolu musal ko ci pexe yooyu nga xam ne ci la seytaane sànkee lépp ci doomu aadama yi loolu góor gi rahimahullah tàmbale ko ci taxawaay bi mu daal di wax ne قال تعالى إخبارا عن عدوه إبليس لما سأله عن امتناعه عن السجود لآدم واحتجاجه بأنه خير منه وإخراجه من الجنة أنه سأله أن ينظره فأنظره ولا أن ينظره فأنظره أنظره موي أخره نظره موي انتظره مدالي ثم قال عدو الله قوي رحمه الله دفع وحنا suñu borom subhanahu wa ta'ala da fay wax di netali ci nonam bobu nga xamni moy iblis di nonu yàlla di nonu timit kep ko xamni wayu yàlla nga mu ne iblis bi nga xamanteni yàlla laaj na ko lan motax mu lànk bañu sujootal adama ak li mo waxone mom mo gën adama suñu borom subhanahu wa ta'ala génne ko ci aljana dàq ko ci yermandem mu laaj yàlla subhanahu wa ta'ala ne ko yàlla yéxe an yunzirahu mo yàlla yéxe ko yàlla rabbi fa anzirni suñu borom subhanahu wa ta'ala dal di koy yéxe ne ko na dem
ba jamono ji nga xamanteni bis bi nga xamanteni bis buñu xam la bis bobu mu dal di ñëw moy bis bi nga xamanteni ci la yàlla subhanahu wa ta'ala di tukkal li nga xamne moy aduna bis bobu ci la dundu di jeex ci kaw suuf kon sheytaane yàlla subhanahu wa ta'ala moko jox mu am gudd fan gu toll ne li fekk aduna mi ngi fi di dund ndax mu meuna jouer rôle bi nga xamne mom la wara jouer te lol ciobare suñu borom la léegi lan la wax ci digantem ak boromam dafa wax ne fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin ci suratul a'raf yàlla lim ñu nettali ne sheytaane loolu la wax dafa wat ci yàlla ne ni ko yàlla subhanahu wa ta'ala sànkee loolu ñenn ñi dañuy wax ne ihtijaaj bi qadarillahi la dafa bëgg a wax ne bu demee ba tey mu sànku lii ko dal la ci ndogalu yàlla la ko dalee waaye du caagante ne yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko tooñ ci ne dafa dogal ci moom loo xamante ne mooy yàlla la gu ma bëggul woon a def waaye bu ko yàlla dogalee ci moom dafa fekk ne loolu moo ko fàggu moo ko sabab yàlla subhanahu wa ta'ala dogal ko ci moom mu wat ci yàlla subhanahu wa ta'ala ne dina sànk doomu aadama yi dox seen digganteeg yoonu yàlla bi subhanahu wa ta'ala al-imam ibn al-qayyim nee na la aqudanna lahum siratakal mustaqim ay la aqudanna lahum ala siratikal mustaqim ala ji dañ ko isqaat moo tax ñu nas bu li nga xamante ni moom ci loolu la waroon dugg loolu ñu tuddee nasul xaafid góor gi rahimahullah wax ne suñu borom subhanahu wa ta'ala li mu nettali ne sheytaane loolu la wax foofu mooy sheytaane dafa waat ne dina dox ci diggante nit ñi ak siratal mustaqim toog seen diggante ak siratal mustaqim dina toog seen diggante ak siratal mustaqim ba duñ ci jaar moo tax mu daal di ciy teg daal di wax ne thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin dinaa leen dikkee ci seen kanam dikkee leen ci seen ginnaaw dikkee leen ci seen ndeyjoor dikkee leen ci seen càmmoñ am na ñu doon wax ne seen kanam seen li nga xamante ne bi mooy seen mbiru àdduna seen ginnaaw seen alaxira seen ndeyjoor ci lu baax seen càmmoñ ci lu bon waaye lu ci mën a am mooy ne seytaane wax na ni du bàyyi benn côté ci ñeenti côté yooyu lu jone dina fa dikkee doomu aadama ci di ko jéem a sànk di ko jéem a réeral di ko jéem a yàqal dundam ak diineem seytaane nee na def loolu benn partie la tuddul mooy ci kaw ndax mënta dox diggante nit ki ak yërmande yàlla te yërmande yàlla buy ñëw ci kaw lay jóge loolu moo tax tuddul ci kaw ne min fawqihim mu tudd rek ñeenti direction yooyu te mënta tudd ci kaw mu daal di waxaat tamit ne seytaane li yàlla waxoon mooy in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا من سوني بروم سبحانه وتعالى تمد waxatna ba legi ci ne sheytaane doomu aadama yi dañuy dem diko jaamu di jaamu sheytaane yi te xamuñu ne sheytaane yàlla da ko rëbb yàlla da ko sori li nga xamanteni mom moy yermandem sheytaane dafa fetterlu blank baña top yàlla yàlla rëbb ko dàq ko ci li nga xam ne mooy yërmandeem seytaane nag daal di ñëw ne kon dina jéem a fexe def ba jël ci jaamu yàlla yi ñoo xamante ni ñoom ay péete lay doon ñoom lay àndal pour yóbbu leen safara innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair dina fexe ba tibb ci doomu aadama yi kuréel gu rëy yóbbaale leen safara ñooñu nag li muy def mooy fu mu toll mi ngi leen di jéem a nax ci di leen gëmloo yoo xam ne taxawul nim leen di sànkee la udillannahum dina leen sànk réeral leen waaye yi muy jëfandikoo ci stratégie mi muy jëfandikoo dafa wax ne wala umanniyannahum mooy à chaque fois lim leen di mbébétloo di leen wax ne yëf yi dina baax dina leen dig li dig na leen nàngam dig te yim leen di dig yëpp ay nax la moo tax mu ne yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum ash-shaytaanu illa ghurura yim leen di dig ak di leen ko mirwaate pour ñu yaakaar ni dina leen jox nguur gu dul jeex ci àdduna dina leen jox ay cër yu dul jeex yépp seytaane ay nax la bu nit ki demee bay génn àdduna ba dara desew ko lu dul ne fi mu ne nii moom génn na ci këru àdduna ma nga jëm ci këru dëgg gi di cëru alaxira ci la seytaane di rocceeku nag mu xam ne ndakate da koo piégé da koo nax te kañ la nit ki di gën a rëccoo te rëccu gu gën a rëy yowmal qiyaam bu demee ba seytaane ne jamet taxaw dal di wax nit ñi ne leen amawuma benn lenn lu ngeen may toppee
ndax li ma leen waxoon dama leen ko waxoon ngeen gëm ma aw indiw moo leen woon benn preuve seeni intérêt ak seeni bànneexi bakkan moo ci nekkoon moo tax convaincre leen nekkul woon sax lu yomb ci man indilu ma leen benn preuve dama leen a wax rek ngeen gëm ma topp ma ci kaw loolu kon tey fii bu ngeen fi ñëw di ma fi indi benn problème yoralu ma leen fi dara mënalu ma leen dara fii waaw seytaane bu waxee loolu nag ci la ñi ko toppoon ci àdduna dem waayu ak moom ak yim leen fi doon naxee ci ay cëru àdduna yim leen doon jox ci la seen rëccu di àgg foo xam ne foo ko natt weesu na ko waaw seytaane nii lay def doomu aadama bi moo tax kon fii suñu borom subhanahu wa taala wax ne seytaane dafay nax doomu aadama yi di leen foogloo yu taxawul ak timit bu ñu bëggee jublu ci lu baax mu naan leen amul problème après am nga jot am nga temps bàyyil ba nàngam nit ki di gën a nuur ci lu bon te xamul ne bu nuuree ci lu bon ba àgg ci fenn fi bu demee ba war a toll ci njeexitalu dundam imma dee ñëw bett ko wala même bu ko dee bertulee wëlbatiku nekkaat nit ku baax daanaka dootul mën a nekk ndax li nga xam ne moo ñu tuddee xusnul xaatima muy mujj gu rafet nit ki da ko ciy góorgóorlu ci li jiitu ci dundam da ciy góorgóorlu nangul yàlla wuyul yàlla jamono yami ànd ak sagoom di ànd ak mën-mënam bu demee ba mënatul ba commencé ñàkk ànd ak sagoom yàlla dimbali ko ci bakkanam dimbali ko ci boppam mu mujj am mujj gu rafet waaye nekkul nit ki day dem ba ci mujjantalu dundam jóge ci lu bon rek jékki-jékki daal di renverser li nga xam ne mooy table bi daal di baax complètement loolu mënul nekk léeg-léeg nga gis koo xam ne day dem ba jëm mag day bëgg baax sax melu ko mën day mel ne cër yi dafa nangu day mel ne cër yi dafa bañ day mel ne cër yi dafa lànk cër yi day mel ne dafa bañ léeg-léeg nga gis nit ku tëdd ci lal di sukkuraat ñu koy wax naan ko da wax laa ilaaha illallaah du ko mën a wax làmmiñ bi day mel ne lu fasu du ko mën a wax nasalullah salaamata al aafiya loolu moom moo tax kon góor gi rahimahullah fi mu wax fi wax yoo xamante ni wax yu raglu la ci seytaane ni muy naxee doomu aadama ba sànk ko ba réeral ko mu wax ne doomu aadama yu bari noonu la leen seytaane naxee ci dig leen ay fan yu gudd yoo xam ne dinañ ko fi def ci àdduna bi ay cëri àdduna ay poñetu àdduna alalu àdduna nguuru àdduna yu la seytaane di dig ba dox sa digganteeg sa borom ci dund bu éphémère bu gaaw bi nga xam ne bu nit ki di demee ba muy jeex day mel ne lu défilé ci kanamam nga xamante ne day mel ne du sax ñaari fan wala benn fan da ngay jàpp ne benn suba la wala benn ngoon day mel ne tarfataay ni ci yow te li loo koy wan rek mooy li nga passé ci sa dund boo koy fàttaliku da nga naan est-ce que dund nga ko réellement moo tax ñenn di wax l'illusion du temps mooy dafa mel ne temps bi illusion la ndax li ñuy dund yenn scientifique yenn physiciens yi dañ doon dem bay wax ne est-ce que lu réel la voilà li ñuy dund ci temps bi ni muy doxee nii ñuy dem nii est-ce que lu réel la wala benn illusion la rek bu ñu nekk mel ne luy janeer nii di ko dund ndax lu naqaree comprendre lu naqaree expliquer la voilà léegi la ko bu nit ki demee nag ba dekki yomal xiyam ba gis dëgg nag luy dund boo xam ne bu dal la boo xamante ni bi benn fanu foofa rek fii ay milliers d'années la ci lay soog a xam ne ndakate moom fii defu fi dara dafay romb rek jàll la fi def ci lay gën a xamee ne ndakate kon li ko fi seytaane naxee woon ba mu yàq dundam la mu koy jural ëllëg coono jaru ko loolu moom mooy pexey seytaane kon loolu ci lay na góor gi rahimahullah di tàmbali di taxaw di ko leeral pexe yooyu nga xam ne moom la seytaane di def di nax nit ñi benn par benn te loolu comme ni ma ko waxee woon dëgg-dëgg mooy contenu wu téere bi ndax téere bi ci loolu la ko taalif muy wax stratégie yi seytaane di naxee nit ki benn par benn insha allahu taala ci loolu la ñuy daal di dugg ci yeneen jalaay yi nga xam ne mooy ñëw yàlla ñu yàlla sàmm te musal ñu ci seytaane wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyób lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar
ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam